mais yalla moy dogal ta yalla lool la def yalla lool la dogal jeyla ak yass donc ken mënu ci dara nga xamanteni mo lay sey ak yow lan nga len di wax duma ci wax amuluma ci wax ah do ci wax non amuluma ci wax tay lima len di wax len rek la sama bes la man ma xewle may sey ki ma gëna bëgg sama aduna donc wax len ma ci loolu mo mo ëppal solo pour wax dëgg wala ni ci jëma xam lepp lo xamne banex la ak dakar la kay confier ñen ñi nga xamne ñom lay sey tay sama bes la man ma xewle ki ma gëna bëgg sama aduna momay tak wax len ma ci loolu lan mo la gëna marqué ci mom ki nga gëna bëgg sa aduna waaw dafa nek nit ko xamne sagu joy la rek moko ñor yaas bëggul lu sama sak nek nit bo xamne yermandem ci man dafa jéggi dayo aduna ñëpp xam nañ ko samay fami xam nañ ko xam nañ nim mel ci man ak fim tollu ci man mom xam na man xam na samay fami xam nañ képp ku sëss ci jéy la xam nga nim téwé jéy la donc man lima neex ci mom bari na sumay tok diko wax fi lay fanan waaw dama koy ñaanal gey ndioro ah man sa jabar ma ngi lay ñaanal de sant na la gërem na la taxaw nga ma fep ba nga ma dalé taxaw du tay man ak yaw depuis avant damel ba légui donc kon xam nga ni tiaxan bolé wuñu waaw mom xamna nak man ma xam parce que man ak mom ñoko dundu waaw mu nekk tamit nit ku baax sant na ko bu wér moy parti wala banté yi nga xamni dundu ko kaak mom jax ci wone serious waaw day neex sama xol damay contane trop pour wax deug ngeen nara marié ba paré bokk liggéey bi lool naka ngeen ko nara géré mariage bi ak job bi waaw du metti parce que comme ni ma la ko waxe rek yalla moñu bolé et que bëggante nañu donc dara ci bét inshallah merci beaucoup merci beaucoup merci jërëjëf merci beaucoup d'accord wa d'accord Allez-y. Ya andre fi ngeen nek
or bu demé négocier am na gor gorlu gëm borom kërëm jëfé ndigal bayyi téré yaayam roy way la yaayam nit ku bax la yaayam roy way la waw bu démé dal na jëfé ndigal bayyi téré and ak borom kërëm di xaritam défal nga def bayil nga def ku ko def rek da ngay dal di mëna jubuk sa borom kër waw kon jayla yas dama koy ñaanal di ñaanal jayla gey sam borom barke len guddal sen fan wëral seen kër ak mbolo mu julit ci barke sayna muhammad ci barke alquranu karim barke suratu fatiha ko ñu la jaj waw jerejeef ah sa ñu leen di wa ñu ngi leen di fay tour bi nagal la man ma ngi tuddu ndey gey lo bokku jayla ño bokku nday ak bay mo ngi sa jayla tay mo ngi tey sa ndey gey wa jayla lool mom fierté la rek dama ci contane ndax olof jay dafa am lu wax taru jigen sey té taru jigen dafa yagul dara waw kay ñoko sé mën né ko sé mën né ko xalé dugg ci négu sey waw xalé sey xalé moy sey wa ñu leen ko paré ñu leen ko paré